ودود كل أبدا بالود ودامني أثر الوقت ودود كل أبدا بالود ودامني أثر الوقت. asalaamaaleykum mbokk yi tey la talaata fukki fan ak benn ci weeru baraxlu ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak juróom ci weeru mars ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar fukki fan ak benn bokkul ci lim yu fàtte lim bu rafet la kon tey ci talaata ji rafet na talaata ju nekk nag dees cee tere ak wàccandiku ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw ñaanu bis bi maa ngi sàkku njéggalul yàlla mi aji màgg ji yàlla mi nga xam ne amul benn buur bu dul moom te mooy aji dund ji tey aji des ji tey tuub dellu ci moom astaghfirullah al azim alladi laa ilaha illa huwa al hayyul qayyum wa atubu ilayhi. xaddisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku fàtte julli wala mu nelaw ak kafaaraam mooy mu julli ko saa yu ko fàttalikoo. xaddis bi buxaari ak muslim ñoo ko nettali. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man nasiya salaatan aw naama anha fa kafaaratuha an yusalliha ida dakkaraha rawaahu buxaari wa muslim. مد سلامك بخير ودي لمن ما